foo jëm yow 28 bi la doon laajte 28 waaw maanaam tëli bi nii waaw tudd la ba station ñaar 28 moo ñaar station yi dende foofu boo daajee boo demee ba laaj 28 ñu wan la ko digg 28 waaw baax maanaam boo demee ba ETS bi fi mu taxaw nii ETS seen télé fi mu nekk nii jàkkaarloo porte jumaa ji da nga jubal ba si kanam léegi atay jëm janatu bàggee ba koni sin seex boo laajee atay jëm mbaare ñu wan la ko moo jëm na leen kon nii mel lu wër jumaa ji nii mel lu koy wër nii bu jubal ba si kanam yi ngi gër gu son waaw peinture boo xam mokk la waaw boo laajee ñu wan la ko mooy foofu noonu waaw kër si Saliou ambassadeur gi nekk fan boo dem ba kër si Saliou boo ko laajtee dan la ko wan li xam ne da ngay def kër si Saliou léegi miir jumaa ji nii boo ko toppee nii waaw boo ko laajtee dan la ko wan mbokk yi kii ngeen gis Baye Cheikh la tudd ndaw la dëkk ci dëkk bu sell bi Touba fu ñuy wax Touba Kër Ñang waaye jëf ji muy amal ci màggal Touba gi yéem na ñëpp ba àgg ci lool mbokk yi bi ma dikkee gis ko laa ne ko yow mi foog ma àgge la mbokk talibé yi ba nu xam yow yaay kan ak jëf ji ngay jëf lan moo tax nga di ko jëf nga leeral ñu ko ca dëgg-dëgg mbokk yi kii li muy liggéey moo di démb ba léegi mi ngi taxaw ci buntu kër Serigne Touba xam ne sol ci wetu jumaa ji lay liggéeyam moo di waxtaan ak mbokk talibé yi nga xam ne ay gan lan dañoo màggal si muy waxtaan ak ñoom di leen laaj ana fan ngeen jëm bu fekkente ne dañoo réer mu gëj leen wax leen ana fan la jëm ci dëkk bu sell bi Touba ban oto moo fay dem ba nu gindee ko ba àgg ci seenu dal bu fekkente ne amuñu crédit dina def kéem tolluwaay kattan ba nu am crédit mën a woote fa mu jëm mbokk yi mu nekk koo xam nag ku mën li muy def la li ko waral moo di Touba la juddoo fi la yaroo fi la màggee Touba Kër Ñang la dëkk waaye bàyyi na ay itam bàyyi këram ñëw fii ci jumaay Touba ngir ci dëgg-dëgg jàpp ne lii mooy dëgg-dëgg màggal mu di gindi gan ñi nga xam dañoo réer Baye Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi siyaar bu baax Abdoulaye naa di siyaar bu baax a baax di la sant bu baax di wax ni maanaam lii dafa am solo lool parce que am na gan ñoo xam ni mën nañ fee ñëw réer ba guddi jot ba duñu xam fi ñu jëm te dañu gën a réer mën naa am sax am na ñoo xam ne màggal gi mën naa jàll sax te duñ tax ñu gindeeku wala ñu réer dem beneen quartier boo xam ne jëmuñu woon foofu fi ñu wax ak fi ñu jëm bokkuñu parce que ku ne xam ne Touba quartier daa xaw a niroo kër Baye ak kër Ñang ñooyu mën ngay jaawale kër yi ba xaw koo jaawale ak xayra 2 ak xayra 1 yooyu yëpp moo tax bu ko defee boo ñu laajee rek ban xam fañ jëm yow dina la mën a wax atay fay di jëm ak di nga mooy yoon yoo xam ne boo fa jaay dina mën a gën a gaaw yow pour nga mën faa yegg Baye Cheikh laaj bi njëkk mooy xalaat bi nan la dikkee sam xel lan moo tax nga jekk-jekk gis ne ca dëgg-dëgg lii naa ci liggéeyal sëriñ bi ci màggal gi moo di gindi gan ñi réer ñi waaw dama gis chaque fois ay màggal yu bëree bëri dañuy jaay dañuy maam waa Touba dañuy tax bu ñu nekkee seen kër ñi nga xam dañoo màggal si bu ñëwee li si ëpp ñoom duñ déplacé dañuy wax naan boo ñëwee laajte kër sangam boo ñëwee foofu laajtee nangam ba seen biir kër am na koo xam démb dama ko woo ki ko war a dalal na ko da ngay ñëw ba Kër Ñang nga laaj ci marché Kër Ñang xam loolu dafa métti si gan soo ko bi ma ko laajee deno maa ngi doog a màggal suwaam première fois moo nekk noonu ma ne ko nag loolu day métti yow xam nga yóbbal ba séeréer Kër Ñang fi ñu taxaw xam ne kooku borom sere bi du ma ko sax dugal séeréer du gan ndax séeréer gan duñu fi xam dafa dugg ko xam daa dëkk si dëkk bi na ko kii nag séeréer marché Kër Ñang la jëm jëmmi Kër Ñang la jëm bàggee foofu da nga ko fay wàccee bàggee dina woo koy jës mu jësu ko ndax xamu fi beneen laaj bi mooy ndax da ngaa wékku ci ak kuréel wala dafa am ku la financé lan moo tax daal ca dëgg-dëgg nga bàyyi sa kër bàyyi lépp ñëw fii maam ndax dafa am kuréel goo xam ne ci nga wékku wala yaa jël sa propre responsabilité maanaam sa xalaatu bopp la ak sa ragalu bopp nga jëf-jëf ji waaw dëgg la ndax dañoo xam ne ñun moom lu ñu am Sëriñ Tuubaa la te Sëriñ Tuubaa ne wax li xëy am seen daamoo fi xidmatin wa ablahum maaraamoo kon ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa lañ te liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war te ñun amuñu lu gën a kawe suuf lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa ndax investissement si naxari defaatire falta kon xidmatin bi faatire kon loolu moo tax ñun loolu rek si la ñuy dox lépp loo xam ne leer nañu talibé Sëriñ Tuubaa yi waruñu am benn coono ba dëgg fa yàlla passe jóge dëkk ba dëkk bu ñu xam bu nañ yaakaar ñu xam ne ñun ëpp luñu dara si màggal gi parce que ñoom da leen a jaral ni ñu leen jaralee mooy lu leen atee fayoo ko dañ koy fay doon da xam ne sa passe Touba ëggul loolu mais dañ koy fay bu ñu yëba si dëkk bi dafa gis yoo xam ne maam li ñuy fay Dakar tax bi doo koy fay ko waat fii sa doo koy fay ndax ñu bëgg màggal gi ak cofeel gi am si màggal gi ak xam ne yow tamit li ngay liggéey Sëriñ Tuubaa yow mi fi dëkk di financer màggal moom tam noonu la ko waree moo tax bu ñoom tamit bu ñëwee ba si dëkk bi nag kon daa jéem ñu taxawul leen accueillir leen ba xam fa ñu jëm ba àgg si jàmm sa dara lu leen am seen coono ko ci ginnaaw kenn amul benn kuréel boo bokk bu tax nga def lii maanaam yaa jël sa propre responsabilité def waaw parce que suñu kër sax bàyyi naa fa ak safar waaye dama am lii dama neex dama ko am mënut a bàyyi naa fa ak safar ba bañ tàngal mément yi di waaye ñëw may leen xam ma dem demaat waay comme ni ma ko defee woon démb rek ba des fois sax heure yëpp fi la may fekk waaye xam nga rek damaa jaral kon daal démb da ngaa jëfoon loo xam ne ca dëgg rek gis nga ni lii aw yoon la te dama ko bàyyi ren na nga ko tàmbali ndax déwén na nga jëfaat jëf ju mel nii incha allah bëgg nañ ko sax bëgg nañ si ànd ak ñeneen ñu mbooloo yu bëree bëri parce que lii dafa am solo si Màggal Touba Màggal Touba am na ñoo xam ne dañ fi doog a ñëw benn année lañ fi mas a ñëw kooku du xam Touba sa Touba daa rëy sa Touba daa rëy kooku noonu jar na nag ñu accueillir ko wan nga bu baax fi mu jëm ba xam ne dana àgg si jàmm incha allah moom mooy màggal jàmmam parce que am na nooy réeré rek ak réeré bi sonal rek sax màggal maam xam loo si fàttali ko sama réeraay ba la ma dox si màggal gi rek doo si xam sax mu te màggal doo si xam dara
jërëjëf mbokk yi jëmm ji nekk na jëmm joo xam ni képp kuy ndaw dëkk ci dëkk bu sell bi Touba war nga koo roy li tax nga war koo roy mooy wax dëgg yàlla man Abdoulaye Nar ma ñëw fi damaa am mbetteel damaa ñëw fekk ko muy liggéey bu metti di kar nit ñi nga xam ne ñu yor ay valise yor ay saak soxna si fu nga jëm ku baax foo jëm ndax da ngaa réer waaw wala mu giñ la bu fekkee ne yow mi gan nga ci dëkk bu sell bi Touba xamoo fa nga jëm mu ànd ak yow ba ca charrette wala oto ya di la dugal nga dem mbokk yi jëf ñi nag ren la ko tàmbali waaye ñene mukk ci àdduna du ko bàyyi dem ak tey ñi la ko ànd waaye nag ñi ngi ñaan yàlla na yokk déwén yàlla nga am ndaw ñu baree te xam naa ni incha allah rabbi yéen a ji ak xalaat bu sell bi nga am dina am ndaw yoo xam ne nga ànd ak ñoom liggéey bi ndax dara gënu koo màgg ci liggéey bi ku bëggoon a xam sa numéro fan la mën a jaar ngir mën a déggante ak yow fan nan lay demee waaw numéro mooy 76 835 04 88 ñi liggéey bi ñu si wooyee parce que liggéey suñu Tuubaa daa yaatu c'est Abdou Ahad daa wax ne liggéey suñu Tuubaa lu yomb la waaye li suñu wàll mooy façon gi nag moo des parce que ku ne xam ne benn bëgg-bëgg mooy suñu Tuubaa ñun ñëpp suñu Tuubaa lañu bëgg kon jàpp naa ne ak gan yi tamit suñu Tuubaa rek moo la fi indi kon jàpp naa fii buñ fi ñëwee amul dara lañu fa wax war nañ ko fay def lii coona ñun ñoo war a jàppal ñuy dëkk ci dëkk bi ñun lañ fekk si dañoo war a yaatal suñuy xol yaatalee suñuy kër ubbilee suñu lépp suñu téléphone bu ñu ko bëggee kër ñu àlle ñu woote yàlla xam ne dafa dama gis ko xam sax du am paas man day jàmbat ne wàllum paas maa koy yóbbu ba fa seere ba pare jox ko wax ci sax bëgguma kaa sax wax waaye dama waaw bëgguma kaa wax sax bàcc si ndax Sëriñ Tuubaa moom lu ñu defal Sëriñ Tuubaa loo ko defee rek mënoo jot asakaam waaw ndax wallahu yansur nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri sa nafin bi dararin Sëriñ Tuubaa moo njëriñ anto loolu kon lu ñu am rek moom la ñu mënuñu fay Sëriñ Tuubaa yàlla yàlla barke liggéey bi jërëjëf waay képp koo gindi rek ëllëg yomal xiyam yàlla nekk ak gindeeku ci yow ëllëg yomal xiyam yàlla bu gis dara loo ragal bépp koo xam ne gindi ko moom àgg ci daram yàlla nekk sa gindeeku yàlla bu gis lenn loo ragal ci àdduna ak ëllëg yomal xiyam jërëjëf Baye Cheikh na nga xam ne sa jëf ji ngay jëf dara gënu koo rëy ci Magal Touba bu la dara jaral tax ba nga bàyyi ko yaa ngi liggéey bu rëy bég naa lool ci yow jërëjëf Baye Cheikh jërëjëf daa nekk dëkk bi nekk roy baa wax dëgg yàlla jërëjëf parce que yaa ngi def si dëkk lu am solo di jàllale loo xam ne maanaam dafa maam Touba ndaw yi dañoo war a jàng wala communication di jàllale loo xam ne maam lu ñu war a jàllale la ak bëgg tamit liggéey autorité Touba yi jot si ba mën a defar dëkk bi parce que yow am na ñoo xam ne duñ si yegg parce que yoo xam li ngay wane nii am na ñoo xam boo ko wane duñ ko gis sa maa ngi gis nga ay vidéo yu am solo di wane loo xam dëkk la woon ko war a liggéey parce que Touba ku ne xam ne wàccax la bi daa deekal Madina barakat na kan wala ma soona yooyu da nga koy gàttanu waaw lu am solo la jërëjëf Baye Cheikh bëgg naa de yaayoo mbokk yi mi ngoog Abdoulaye Nar ngeen doon àndal fii ci jumaay Touba dañu leen doon wan koo xam ne ca dëgg-dëgg ku mën a wane la ndax liggéey bi muy liggéey am na solo baaga ci lool ci Magal Touba gi mbokk yi magal gi suba ak jàmm mooy bis bi incha allahu rabbi dinañ ko toppal lépp loo xam ne mat naa wane ci Magal Touba gi dinañ ko wan lépp loo xam itam mat naa joyanti yéen def kéemtulaay kattan ba joyanti ko ngir magal gii di ñëwaat di atum 2027 mu fekk ñu fekk jàmm ngir lépp maasa jaar ci aw yoon mbokk yi màggalu jàmm gan ñëpp yàlla ñu àgg seen dal ci jàmm dëppaat ci jàmm jërë ngeen jëf mbokk yi